jërë ngeen jëf internetu Buzz SN yi ñi safoo di seetaan suñu chaîne bi daleen ak jaam ci seen actu du jour ñu door seen actu du jour ak taskatu xabaar bi di Astou Dione nekk journaliste foofe ca 2S TV nekk jabar wala sax ñaareel la ci journaliste bu mag bi di Cheikh Yérim Seck gannaaw ba nga xamante ne ñi sax seen mariage ba ñu ko amalee yàggul drame mi rek di Astou Dione la ay Samba Boy daa di kocc niki tey daa di nangu téléphone daa di jël li nga xamante ne nii rek moo di pochette am boo xamante ne nii rek xaalis bu takku ma nga fa woon moom mi rek di Astou Dione ci niki tey ci àjjuma ji lañu ko def loole mu nekk nag mbir moo xamante ne nii rek doy na waar mi wane ni rek kaaraange bi ci réew mi dafa des trop ba tax sax moom mi di Astou Dione am na lu ko metti trop ndax rek pochette boobee xaalis bu takku rek ma nga fa woon ba pare nangu li nga xamante ne nii rek moo di téléphone am loo xamante ne nii rek ay information personnelle am ñoo fa nekkoon. Cheikh Bara Ndiaye nekk chroniqueur foofe ca Walfadjri TV audio yi nga xamante ne nii rek moom la ñu ko fi jénneloon mu doon yàq musiba ak mbelengaan kii di Ousmane Sonko moom rek la ñu invité ca Walfadjri kii nag di Sanjogu daal dina koy poser ay question yu leer mu indi ci ay réponse rek ci audio yooyee nee na rek audio yooyee ci ab groupe WhatsApp la woon boo xamante ne nii rek dañ ci doon laayante biir foofee rek la ko waxee du audio yoo xamante ne nii rek dañu ko montage du samay wax rek Cheikh Bara Ndiaye mooy wax loole nee na rek dossier bi dafa jàppoon ni kii di Ousmane Sonko li ñu koy tuumal moo ko defoon waaye rek gannaaw ba nga xamante ne nii rek science daal dinay jënne ne ku jigéen ki rek toog na ñaari jours yoo xamante ne nii rek sëyul te it daal dinay ñàkk ndawam bu yàgg boobee rek la xam ni rek dossier bi ay caaxaan rek la teg si tamit kii di MC Niass nekk sëriñ ci Adji Sarr ba mu ko woowee rek foofee ca Nord Foire mu daal di ko fay fekk mu daal di koy jox ay airport defal ko ci noppam mu déglu audio yooyee rek Adji Sarr di wax ne rek dossier bi ay tappale kase la ay complot la ndax rek kii di Mamour Diallo moom ma fay xaalis bu bari rek ne ma boo tuumaalee kii di Ousmane Sonko ne dama violé dinañ la yóbbu États-Unis loolu tax rek mu daal di koy tuumaal ca naka noone rek kii di Cheikh Bara Ndiaye ca la joxe bopp kii di Ousmane Sonko ba léegi ndax rek jamono jooje dafa jàppoon ni kii di Ousmane Sonko mënul yor réew mi waaye rek jamono ji nee na rek kii di Ousmane Sonko mën na yor réew mi am na xam-xam bi te rek moom la ñu bëgg mu nekk suñu président moom mi rek di Cheikh Bara Ndiaye moo yëkkati kàddu yooyee gannaaw ba nga xamante ne nii rek audio yooyee jénnoon na muy Willy Pandé kii di Ousmane Sonko jàppoon ni rek kii di Ousmane Sonko moo daal di violé kii di Adji Raby Sarr waaye rek ba science jénne rek daal di wane ni ki ñàkk na ndawam bu yàgg te rek nee na moom du wedd li nga xamante ne nii moo di science ca naka noonu rek la xam ni rek dossier bi ay caaxaan rek la. dossier Adja Thiaré Diaw moom mi rek di Adja Thiaré daal dinay jënn ci hôpital principal ba mu hospitalisé woon gannaaw ba nga xamante ne nii rek kii di Khaliphone Sall daal dinañu koy tëj benn weer tegal ko ci ab nampaay bu tollu ci 500 000 francs moom mi rek di Adja Thiaré Diaw daal dinay jënd ci hôpital ba waaye rek ay avocat am la ñu bëgg moo di kii di Khaliphone Sall ñu daal di koy toppewaat moo di viol boobe loole rek bu ñu sukkandikoo ci Les Échos moo daal di xamle loolu kii nag di Adja Thiaré Diaw jamono ji la mu bëgg moo di kii di Khaliphone Sall ñu daal di koy toppee viol ak i avocat wam gannaaw ba nga xamante ne nii rek coup et blessure volontaire la ñu ko toppee woon waaye rek jamono ji dafa bëgg ñu daal di koy toppee ci viol boobe wax ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko ay tappale rek la du samay wax loole nag Babacar Touré moo daal di ko xamle ndax rek dossier boobe ci ay caaxaan rek la ñu ko teg si tamit kii di Adji Sarr amul benn avocat boo xamante ne nii rek mën na ko plaider waaye rek kii di Maître El Hadji Diouf rek moo ko mën a plaider waaye moom mooy rek ci tribunal ay xumbaay loolu rek la fay def ndax rek moom xam na ni bu jàppul ci dossier bi ni duñu mën a daaneel kii di Ousmane Sonko moo tax rek ñu koy jël mu nekk avocat kii di Adji Raby Sarr muy def xumbaay waaye rek dossier boobee dafa am benn anomalie ndaa rek section de recherche moo waroon a jël en charge dossier boobu waaye division de l'investigation criminelle moo jël dossier boobu en charge la rek
anomalie la ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko la rek du samay kaddu kii di Babacar Touré du journaliste d'investigation moo yëkkati kaddu yooyee ak anniversaire Bouba Ndour ba mu doon amal kii rek di Aby Ndour nekk sœur ci Bouba Ndour daal dinay souhaiter joyeux anniversaire am frère am bi ni di Bouba Ndour gannaaw ba nga xamante ni rek ma nga koy souhaiter joyeux anniversaire dafa mel ni ku zappe ndax rek internet yi loolu la ñu ko wax ni sax ni dafa zappe kii di Zeyna Ndour ak kii di Philippe Ndour nekk doom ci Bouba Ndour mel ni rek da leen a zappe ndax rek souhaité na kii di Bouba Ndour joyeux anniversaire ba pare tuddul kii di Zeyna Ndour ak kii di Philippe Ndour mu mel ni rek da leen day zappe moom mi di Aby Ndour nekk sœur ci ki nga xamante ne nii rek moo di Bouba Ndour waaye rek mel ni dafa am problème ak kii di Zeyna Ndour gannaaw ba nga xamante ne nii rek dafa mel ni ku leen zappe ñaari doomu Bouba Ndour yi di Zeyna Ndour ak kii di Philippe Ndour di anniversaire bu patron bu di média bu doon fête anniversaire am kii di Bougane Gueye Dany moom mi rek ay employé am bopp bépp bu nekk foofu ca di média rek jënd na daal di koy souhaiter joyeux anniversaire di wax baaxub kii di Bougane Gueye Dany di wax ngoru Bougane Gueye Dany kii di Mansour Diop nekk employé foofee rek ca di média journaliste daal dina yëkkati ay kàddu ngërëm ak sant kii di Bougane Gueye Dany ndax reena rek salaire bi nga xamante ne nii rek am na ko ba mu duggee foofee ca di média rek salaire am dafa triplé wu teg si rek bu amee soxla dina jël téléphone am daal di woo Bougane Gueye Dany te da ko koy régleel ñoom rek ña nga yëkkati kàddu ngërëm ak sant kii di Bougane Gueye Dany ci anniversaire bi nga xamante ne nii rek moom la doon fête nekk patron ca di média bépp employé rek jënd na daal di koy souhaiter joyeux anniversaire di wax seen baaxub patron di Bougane Gueye Dany Lamine Ndiaye ak kii di Alhaji Cheikhou Gueye di Sanex moom mi rek ca plateau ba ñu ko invité woon Lamine Ndiaye DJ Yves daal dinay woo kii di Sanex waaye rek nee na ko DJ Yves li yow rek yaa ko am ndax ñu bëri contacté nañ ma pour ma wax ci waaye rek li yow rek yaa ko am ca la kii di Sanex daal di addo ci coowal kii di Lamine Ndiaye gannaaw ba nga xamante ne ñi rek nee na ay cachet yoo xamante ne ñi rek da ko am foofe te fayaguñu koko moom mi rek di Sanex nee na ba mu déggee loolu rek dafa feebar ndax kat yooyu rek dafa feebar mu ne rek ay soxnaam mën nga ko seddal ndax rek ay ordonnance yoo xamante ne ñi rek mi ngi koy am gannaaw ba nga xamante ne ñi rek kàddu yooyee daal dinay jóg moom mi rek di Sanex nee na kii di Lamine Ndiaye kenn du ko def loolu c'est que rek promoteur bi xaalis bi moo tardé woon waaye rek nekkul dara ndax rek ki icône la ci théâtre sénégalais Sanex rek moo daal di yëkkati kàddu yooyu waaye rek mu mel ni ne jiboo am na diggante Lamine Ndiaye ak kii di Alhaji Cheikhou Gueye di Sanex Nabou Dash nekk ñu ràññee loolu fii ni ci Sénégal gannaaw ba nga xamante ne ni rek ay amoon na digganteem ak jëgërëm bi di monsieur Bergane gannaaw ay jàmm moom mi rek di Nabou Dash daal dinay retrouver waat ak jëkkëram bi di monsieur Bergane ba amal ay photo yoo xamante ne ni rek ma ngay wax ni fas yéene na sëyal kii di monsieur Bergane ba dee ndax rek nekk na jëkkëram boo xamante ne nii rek jëkkëram bu baax a baax la ca live ba nga xamante ne nii rek ma nga ko doon amal moom mi di Nabou Dash jubóog nag jëkkëram bi ni di monsieur Bergane gannaaw ba nga xamante ne nii rek lu ne yàq na ko fii nii ci internet bi jamono ji nag jubóo na ak jabaram bi jëkkëram bi di monsieur Bergane ki di Nabou Dash nekk ku ñu ràññee lool fii nii ci Sénégal Coura Macky nekk ñu ràññee lool fii nii ci Sénégal la ñu gis tey ci assemblée nationale moom mi rek di Coura Macky kaddu yi nga xamante ne nii rek daal dina koy yëkkati mu ne rek di président de la république Macky Sall moo ko fi teg waaye rek nee na dina fas yéene liggéeyal askanam bu baax a baax moom mi rek di Coura Macky attaque yi nga xamante ne nii rek ñi ngi koy attaque nee na rek ñooñu rek du leen déglu ndax ñooñu rek seen intérêt
rek lañu fi nekkee waaye rek lépp loo xamante ne nii rek wax nañu ko teguñ ko fenn moom mi rek di Coura Macky moom la ñu gis ci assemblée nationale waaye teg si tamit kii di Mame Diarra Fam internet yi ñu ngay continuer di ko kokkoli post ba nga xamante ne nii rek daal dina koy def ca Facebook ga mel ni rek moom mi di Mame Diarra Fam poudre ba nga xamante ne nii rek moom lay def ca kanam ga day ëpp ba kenn du ko xàmmee ndax rek day jël pour ne ko tey ca kanam ga bu ñëwee foofu ci assemblée nationale kenn du ko xàmmee ca naka noonu rek internet ña ngi koy yàq melengaan moom mi di Mame Diarra Fam nekk député foofu ci assemblée nationale moom mi di Mame Diarra Fam ko kii di Ahmed Khalifa Niass gannaaw ba nga xamante ne ñi rek daal dina yàq musiba ak mbelengaan ñi di kër sëriñ yi gannaaw ba nga xamante ne ñi rek xew-xewu diine yi ñu ngi ko fay amal ay folklore yoo xamante ne ñi rek ñu ngi ko fay nemmeeku ca kër sëriñ yamu di màggal ak gàmmu ndax rek dañu fay gis wala sax mu ne jàppe ay prostituée de luxe ñu fay gis ñuy takkub or ay paccal wen moom mi rek di Ahmed Khalifa Niass bàyyiwul dara ndax rek mu mel ne ñooñe màggal yóbbuwu leen fa wala gàmmu te rek nee na sëriñ si xam nañ lépp loo xamante ne nii rek maa nga fay xew kon rek nekk na loo xamante ne nii rek lu doy waar la moo tax rek diine bi jamono ji dama jaaxal ndax rek dañuy gis loo xamante ne nii rek nekkul yoon mu mel ni ne rek léegi diine ji caaxaan lañu ko jàppee ndax rek la ñuy nemmeeku ci événement diine yi dafa nekk loo xamante ne nii rek lu doy waar la.